Khombol Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de Dinfis de cette belle commune. jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñu topp ci khombol.net di ñu topp ci Khombol News mais di ñu topp aussi si Khombol Link ñuy am mbégte bu baax a baax fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy spécial plateau législatif li sabab loolu nag mooy gis nañ ni li nga xam ne mooy campagne bi door na ay bés bi ñu génn mu war ci képp koo xamante ni yaa ngi dëkkee ci Sénégal nga bàyyi xel ñi nga xamante ni suñu borom dogal na ñu investir leen ci liste yi nga xam ni mooy bokk ca parti politique yi nga xam ni ca lañu bootu tey suñu gan mi ngi doon la première adjointe au maire de la commune de Khombol Adjaratou Mbarou Dieng asalaamaaleykum. aleykum salaam Adja Fatou. ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku internet yi. waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu kilifa aada yi di nuyu kilifa diine yi di nuyu autorité dëkk bi yëpp tamit di nuyu aussi journaliste yi ma jàkkaarlool di nuyu waa Khombol yëpp ak li ko wër ay bàyyiwuma kenn. macha allah ñu gis ni bi ñu déggee mbëru dañ ko investir xel mi mënoon na xalaat ñu gis ni PS dugal na la ci feneen mais dañuy tagga témbe ci laaj bi investiture bi fan la jaar dinañ ci dikk léegi ci kanam wante tey bu ñu bëggoon nga dikkal ñu tuuti ci sa jaar-jaar ci wàllu politique ci yan at nga duggoon ci wàllu politique. waaw Fatou defe naa ne politiquement ci dugg vers les années 90 ci laa dugg parti socialiste officiellement malgré que j'étais jeune di ànd ak ñoom mais dugguma woon ci benn structure mais à partir de 92 ci laa commencé dugg nag ci mouvement jeunesse bi ba pare soo nga dugg aussi 96 ci conseil municipal Khombol soo nga dugg aussi ci section yi section Khombol dugg ci comité yi d'abord section yi ensuite mu bokk comité central parti socialiste ba tey ma bokk bureau politique bu parti socialiste. buñ ne parti socialiste dafa mel ni daan nañ jàngal mag ñi sax nan la ñuy defee politique muy école du parti ndax yow jaar nga ci foofu. waaw am na lu ma ci fekke nag fekkewuma lépp gaa mais am lu ma ci fekke ak feu Pape Babacar Mbaye ak Khalifa Sall bi mu nekkee président jeunesse socialiste mais li ma ci gën a retenir defe naa ci Ousmane Tanor Dieng laa ko gën a jàppee muy politique dafa amoon ñaari termes yu mu doon utiliser la tenue et la retenue parce que nit bu fekkente ne mënul maîtriser boppam te ni muy comporté woo baaxul defe naa ne foofu dafay xaw a doy waar surtout que politique da ngay nekk mouvement de masse la da ngay nekk ak ay nit di nekk ak ay kilifa di nekk ak ay mag di nekk ak ay ndaw kon deux mots yooyu dama ko retenir ba pare nag mu marqué ma trop muy la tenue et la retenue moo manqué actuellement ci landerneau politique bu Sénégal. at mu njëkk nga xalaat ne war nga mën a laaj mairie Khombol ndax mën nga dellu si waat ci li ko sababoon. waaw at mu njëkk man njëkk a laaj maire Khombol c'était en 2009 laa njëkk a nekk candidate à la mairie moment boobu libéraux yi ñoo fi nekkoon man ma nekk socialiste ma nekk aussi opposition ñoom ñu nekk au pouvoir te dañu amoon habitude di wax ne opposition ak pouvoir mënuñu jaxasoo soo jógee opposition ànd ak ñu nekk pouvoir rek dafa am ne ñu ko doon tuddee donc man dama doon préférer demal sama bopp mais 2009 c'était un peu différent bi may ñëw sax nag bi may nekk candidat parce qu'on était 4 candidats ñi fa toogoon comité ad hoc bi ñoo dugg xool kan moo war a jiite la liste à ma grande surprise ñu génn ma yow yaay jiite liste donc du woon ne sama coobare man maa jógoon ne damay jiite liste wala damay dem élection communale donc leader yi ñu àndaloon ñoom ñoo ma tànnoon pour ma jiite la liste de Wallu Khombol en 2009. bi nga génnee ci échéance yooyu ban lecture nga am ci li nga xam moo nekkoon sa candidature ci atum 2009. waaw bi ma ci génnee gis naa ne parti au pouvoir xëy na dafay toll foo xamante ne nii xëy na pour nga mën ko battre du yomb mais nag nit bu fekkee dafa jóg une première fois defe naa ne mën nga jóg gagné de parce que am na mais nag li nga ciy jàngate moo ëpp soo gañewul
soo gañewul aussi bokk ci les 3 premiers da ngay xam ne yow xëy na am nga avenir ci kanam boo yàggee dugg ci politique bi loo ci gën a ancré wu rek say chance di gën a yokk parce que xëy na tout début est difficile te moment boobu aussi xëy na li ma leen wax rek ne la dañ ma imposer woon comme candidat voilà donc ma génn defe naa 2e ou 3e je ne me rappelle plus c'était en 2009 donc c'était ça. Au niveau municipalité bi amoon nga fa ay conseillers lim bi ndax yaa ngi koy fàttaliku. 2009 defe naa ne au niveau de la municipalité amoon naa fa 4 conseillers su ma juumulee parce que nag aussi comme dafa xaw a yàgg voilà donc amoon naa fa 4 conseillers en 2009 voilà. ñu gis ni nekk nga koo xamante ni sa tàggat mi ngi jógee ci fi nga xam mooy parti socialiste boobaak léegi suñu borom def nga dem ba bi ñuy laajaat municipalité bi xam ni moo mujj di magistère bi nga xam ni ci nga nekk première adjointe ngeen def coalition lecture politique ban moo leen indi woon ci ngeen booloo ngir mën a doon tey li ngeen doon mooy jiite municipalité bi. waaw loolu li lecture politique bi soriwul parce que après 2009 2014 daf fi jaar ma nekkoon candidat aussi à la municipalité jàngat biñ ci am mooy xëy na moment boobu yow benn bokk yaakaar amoon na mais bi mu amee APR la woon ak parti socialiste parce que APR comme mooy nekkoon fu mu nekk mooy nekk locomotive loolu lañ defoon ñoom ci seen bopp donc bi ñu demee war a ànd jubawuñu ci ni ñu war a àndee parce que soo xoolee voix yi APR am moment boobu ak voix yi ma am buñ ko boole woon defe naa ne benn bokk yaakaar mooy diriger Xombol jàngat boobu nag li ma wax rek ne heure boo demee am na un plus boo xamante ne daf la ciy yokkal dañ ko ciy am donc bu fekkonte ne booloon nañu en 2014 defe naa ne kon réew mi doonul woon gañ Xombol mais Benno Bokk Yaakaar moom mooy gañ Xombol voilà léegi nag mbir boo ca génnee te amoo ci jàngat dugg ga neen lay doon parce que defe naa ne échec amul looy jàng rek moo ci am donc jàngat boobu laa ci génnaale en 2014 donc élection yi ngay wax ni en 2022 j'étais candidate comme tous les autres mais nag quand même dafa am foo xamante ne ni politique bi demee actuellement ni wane na ko un seul parti mënatu la demal boppam il faut que nga am ñoo àndal ñi ngay àndal aussi da nga leen di xool xam ne ñii xëy na ñoom nga war a àndal nga ànd ak ñoom parce que comme bi fi Benno Bokk Yaakaar nekkee man bokkuma woon ci réew mi ñoo jàlloon réew mi moo mujj soppaliku Benno Bokk Yaakaar en cours parce que Benno mu gañewul woon Xombol donc ki gañe woon Xombol réew mi la bokkoon par la suite mu rejoindre Benno donc Benno nekk fi normalement man ci groupe bu Benno boobu dama ci waroon bokk voilà compte tenu de la situation politique ak les différents finalement bokkuma ci voilà te je passais tout mon temps aussi à les critiquer parce que xëy na seen gestion tamit dama ci doon wax te damay nit koo xamante ne xëy na su mënuma ne tey baax na suba ma ne bon na wala tey ma ne bon na suba ma ne baax na donc moo tax bi ñu dellu si waatee di laaj je me suis dit que comme ànduma woon ak ñoom ci seen bilan kon war naa mën a jàkkaarloo ak ñoom comme dañuy laajaat ma jàkkaarloo ak ñoom wan leen ne leen la ngeen doon def man ànduma ci woon démb kon fii laa ànd lii laa choisir pour def ko. ñuy fàttali mbokku internet yi li sabab ki nga xam ne mooy Soxna Mbarou Dieng di première adjointe au maire jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi surtout la presse locale mooy rek dañu gis ni dañ ko investir ci li nga xamante ni mooy législative yi xam ni campagne bi door na ci nag kuréel goo xamante ni mooy coalition bu xaw a yaatu di coalition jàmm ak njariñ ndax mën nañ ni xame bi nga xam ni moo jiitu woon ci présidentielle dox sa diggante ak Mëgëy Boye ak Amadou Ba moo tax ñu investir la wala investiture bi fan la jóge dañ la consulter wala. waaw d'accord question boobu dama ciy sawar répondre parce que xëy na liggéey dafa am mouvement mooy à l'appel de Xombol ñu dem présidentielle wax naa ko defe naa buntu këram bi ñuy def parrainage sama parti consulté wu xool ne effectivement boobu sax consultation amul parce que Benno Bokk Yaakaar la woon le président Macky Sall moo investiroon Amadou Ba te ku xam parti socialiste xam ko ci Benno Bokk Yaakaar donc ci la sama directive parti la topp ànd ak Amadou Ba mais ngay ñëw soutenir Amadou Ba donc en quelque sorte mën na ne dañ fa tase
politiquement dañ fa tase ci Amadou Ba donc bi ñu demaatee aussi Benno Bokk Yaakaar jeex tas les libéraux se sont retrouvés les socialistes aussi retrouvés wu muy AFP muy parti socialiste on a senti la nécessité que kan lañ war a soutenir ci candidat yi fi nekk mon parti a choisi Amadou Ba bi mu choisir Amadou Ba aussi ñu def coalition jàmm ak njëriñ mais forcément dama ciy bokk donc defe naa ne c'est le parti socialiste bu investiture day am parti ba nga bokk moo la mën a investir donc foofu aussi ma ciy gërëm les socialistes ñi nga xamante ne ñoo nekk dans le département de Thiès ak ñi nga xamante ne ñoo bokk bureau politique ak ñi ma ko seqal ñëpp voilà mën naa ci citer ku mel ni Liu Thomas Ciss di sama président coordination di sama président départemental ak Ipan Ndiaye sama président coordination voilà donc ñu bàyyi ak El Hadj muy suñu nattaangoo journaliste nekk ci xombol.net mu ngi quelque laaj rek bu ko defee ñu soog a wéyal waxtaan. jërëjëf madame la maire di la remercier encore une fois di la masawu ci coono yi gis naa ne temps yi moom yéen ci àll bi campagne beeg yooyu mënta ñàkk di la masawu ci coono bi bu baax a baax di am mbégte tamit gis la ci liste yi ñu investi la en tant que doomu xombal ci question bi ñu njëkkee mooy ñu mujj sàng comme que Amadou Ba mu nekk tête de liste jàmm ak njëriñ investir la c'est parti socialiste moo investir ñu gis xam ne Amadou Ba koo xam ko ak monsieur le maire Maguette Boye nga nekk deuxième premier adjoint au maire ndax yaa Amadou Ba am ngeen ay liens yu tax ñu pratiquement non awma ay lien direct ak Amadou Ba lien bi ma am ak Amadou Ba mooy mu ànd ak le parti socialiste c'est l'unique lien que j'ai avec lui voilà sama parti moo ma investir donc ma dem war a ànd ak moom ñoom ndax du nekk ànd boo xam ne ni gars yi di xalaat defe ne comme Amadou Ba ku ne xam na ko ak monsieur le maire Maguette Boye ñu procès xombal nii wër xombal di wax ne daf si biir liste bi monsieur le maire moo jël place am daal la koy jox non ñoom dañuy wax lu leen neex rek parce que xam nañ ne man xombal ku fi yeewoo xam nga ne man socialiste la te ku yeewoo xombal it xam nga ne le parti socialiste waxtaan na ak Amadou Ba télévision yeeg rajo yi génne nañ ko kon su parti socialiste ne ñi la ñuy àndal ñun ñu ñëw ànd ca ñuy tànn man ma nekk responsable départemental des femmes du parti socialiste ñu tànn ma ku ci indi question rek da nga ko ca bëgg a indi wala ku ci indi wax da nga ko ca bëgg a indi ça n'a rien à voir avec la relation avec Maguette Boye investiture yi man ak Maguette ñoo ko déggandoo ni ngeen ko amee yéen noonu la ko Maguette amee parce que Maguette bokkul parti socialiste fa ñuy décider du ko fekkee la ñuy wax du ko fekkee sama parti moo ma investir ma ciy gërëm Aminata Mbengue Ndiaye di ci gërëm Serigne Mbaye Thiam di ci gërëm autorité jërëjëf question bi fu topp mooy comme ni ko nit ñi di waxee saa su ne élection la nekk campagne yi da ngay dégg rumeur bu ne di am ñu ne investir nañ la ci liste département nga nekk position bu baax mais position boobu taxul laa may nga nekk député ndax buñ xombal gépp buñ voté vote boobu day dem nekk vote inutile jëm ci li nga xam ne mooy mbay joon moo koy moom wala keneen ku nekk au niveau national est-ce que dara na ñuy vote di campagne ngir yow waaw xam nga loolu wax ko moom waxi ku daanu ci saret la parce que buñ nga investir ci liste départementale nga war a dugg ci département ba pour ñu fal la ñu ne buñ la falee ña ca kaw ñoo ko moom ña ca liste nationale ba ñoo ko moom lu tax liste nationale am liste départementale la su doonee loolu rek la liste départementale waru woon am bay jon liste nationale la nekk man liste départementale laa nekk dégg naa ñu naan 4e position mais liste départementale amul position moom cereeg soow la rek da ngay boole naan wala nga boole tuur kon ki nekk ki jiite liste bi ak kacat ko mujj ñoo yem soor li leen war mooy gagner pour nekk député nag pour nga nekk ko il faut que nag quand même sa commune wotel la yeneen commune yi votel la pour nga mën a nekk député départemental loolu amul chercher de midi à 14h su doon ne day am amalgame que liste nationale lañ moo tax ñuy créer liste départementale mais kon benn liste mooy am mais lan moo tax ñu ne liste départementale pare yebal sa département la ma demal nga waxtaan ak ñoom da ngay gagné d'abord fi nga dëkk fi ñu la investir parce que man li ma gis te mu daan am fii ci xombol mooy ne man ku ma xam-xam ne socialiste la te pourtant Babacar Ba bi muy dem ci liste waar wi PDS la nekkoon libéral la mais bi position baaxee ci liste waar wi mais ñun socialiste dañ ko voté xombal gépp dañoo takkutoo voté Babacar pour mu nekk député soo demee tey Touba Toul kañ fa investir ci liste Pastef
waa Touba Toul ña ngay takk pour voter ko pour mu nekk député waa ñooñu bu ñu mënee am yaakaar ne kii ñu tabb dañ ko war a voter pour mu nekk député Mbaye Dione Ngoundiane gépp takk ne dañ koy voter même bu nekkee liste nationale la bokk au contraire ñoom li ñuy wax le vote de Mbaye Dione à Ngoundiane ñun ñi lay profité kon kay Mbaye Dione moo ñuy liggéeyal mais ñun liggéeyaluñ ko parce que nekk na pose 5e sur la liste nationale loolu su fekkente ne même su fekkonte ne Amadou Ba lu mu gàtt ku gis ni muy doxee war a xam ne bu dee 5 député dina ko am te 5 yooyu Mbaye Dione da cay bokk kon moom dafa sawar sax di ñëw di ñu jàppale parce que dafa bëgg xëy na ñu gagné le département moo tax muy ànd ak ñun di wàcc mais ça aurait été quelqu'un d'autre bu ñu la investir liste nationale 5e position nga dem tëdd nelaw gars yi liggéeyal la te da ngay jàll kon su bu wàcc see ci département bi man liggéeyaluma ko moom moo may liggéey pour mu leer. am na solo ñu ngi wax ci beneen question bi mooy ni gis nañ tey yaa ngi sa koñ sa quartier gis ñi nga xam ne ñoom am nañ fi cofeel ci sa côté mais est-ce que dina yomb ci campagne bi ki nga xam ne souvent di ko wax ne moom di réclamer un Xombolois nekk tête de liste li nga xam ne mooy parti Pastef ñu ne Xombol la ñu ne biir Xombol fu mu dëkk sax yéen a bokk benn koñ ndax dina yomb pour campagne ci sa côté. waaw loolu dëgg la Ousmane Sonko Xombol la dëkk yaayam fi la dëkk sama koñ it la dëkk ñun ñi fi toog yëpp ku ci nekk am nga lien de parenté ak moom parce que man mii wax mën naa ne sama doom la mais nag mooy liste dëgg la mooy liste nationale donc question bi nga ma posé sànq ci Mbaye Dione ma nekk liste nationale donc day revenir aat ci liste nationale Ousmane Sonko boobu Ousmane Sonko bii du première élection législative pourtant nekk nañ am na ñaari mandat député nekk na assemblée nationale est-ce que kenn mës na dégg mu ne Xombol nanga bu dee ne am na man dégguma ko man naam nag xëy na def na ko mais man de yëguma ko ñaari mandat def na ko benn bu ci nekk siège à l'assemblée nationale mais defe naa ne buy wax Ziguinchor lay waxul Xombol kon du tey jii nii lay représenté Xombol man na fee dëkk nag te duñ ko miin ndax xam say bokk taxul ñu xam la Xombol ki mën a régler problème mu Xombol wala muy kaasal Xombol à l'Assemblée nationale parce que Assemblée nationale moom porteur de voix rek nga fi mën a nekk xool ne lii war naa mën a am sa dëkk wala dëkkaan yii ñu nekkal mu ñu koy ware arrondissement Thiénaba nga xam ne 5 communes ñoo ko composé muy Xombol Ngoundiane Yène Sirakh Touba Toul ak Thiénaba ñoom ñoo su composé ñu koy wax sax arrondissement Thiénaba ñooñu suñu investir ñun ci zone bii pour ñuy saytu ñooñu seeni mbir la député du defar tali député du def leneen lu dul porteur de voix la dem taxaw à l'Assemblée nationale ne tali Ndiéyène Sirakh bii kat jóge Xombol jëm Ndiéyène Sirakh ministre des infrastructures ñëw taxaw ma ne ko nag damay porter voix wu ñooñu pour nag tali boobu dafa yàgg mébét mi yàgg na pour ñu mën koo réaliser tel village ministre de l'hydraulique taxaw nga ne tel village waroon na am ndox te amul ndox te bëgg nañu ndox ma yegg fa donc plaidoyer boobu nga mën a porter au niveau de l'Assemblée nationale pour mën ko def man tête de liste Pastef dëkk Xombol ça ne me gêne aucunement parce que nag mënta dëkk Xombol ba gën maa dëkk Xombol ba gën maa dëkk Xombol mënta nekk mënta dëkk Xombol ba gën leen a dëkk Xombol yi ñu fi toog donc loolu moom defe naa ne député ku koy fal xooloo ko ca tête de liste ba yaa ngi koy xool ci département ba mu nekk ak localité ba muy représenté te jàpp naa ne gënumaa xamit les problèmes de Xombol voilà. jërëjëf jërë ngeen jëf mbokk yi di leen fàttali ba tey yéen ak presse locale bi ki nga xam ne mooy ci kër la première adjointe au maire mais tamit nekk candidate ci liste bi nga xam ne investi na commune Jàmm ak Njariñ ci département bi di leen jox rek ma jox sama naataango Malick. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu ku ci ne ci sa tur ak sa sant Boru ñu ngi leen nuyu di la jaajëfal di la féliciter di la encourager di wax ne choix bi nag biñ ko déggee xëy na du yow dong lañ ko defal mais Xombol gépp lañ ko defal parce que ñun Xombol lañ dëkk mais tout bi ñuy dégg ci Xombol ci campagne élection législative yi en tant que une personne investie donc loolu dañ la siy jaajëfal di la ci sant di la ci gërëm di la ci encourager di la ñaanal yàlla di la wax ne tamit xëy na loo ci amit c'est
pour l'intérêt général de la commune de Khombole. xëy na question yi du bari sax dama la doon jaajëfal rek di la encourager mais j'avais pas prévu de question. di la encourager di la gën a ñaax di la ñaanal yàlla suñu borom merci beaucoup. waaw comme niñ ko waxee rek soxna Mbarou macha allah ñuy rafetlu aussi contribution Malick bu Khombole News ak El Hadj Faye mi nga xam moo daaneel kàddoom ci fi nga xamante ni mooy khombole.net ñuy dellu si waat rek laaj bi jëm ci yow da nga jiite directoire bu fi nga xamante ni mooy bu département de Thiès ndax biñ la investir def nga ay démarches pour wax leen wala ñoom def nañ réaction biñ ko yëgee pour wane ni ñoom ñoo ngi sa ginnaaw pour accompagner la. waaw merci Fatou directoire bi dama ko jiite woon pour 1 an mais jiitatuma ko voilà te itam dañu àndoon ci Benno Bokk Yaakaar amoon ci waa APR amoon ci yeneen i parti APR ku ne xam na ne dafa demal boppam dafa dem ci beneen coalition parti socialiste dem ci beneen coalition donc pour nga dajalewaat leen ñoom ñëpp di wax ak ñoom defe naa ne du doon lu yomb waaye nag kenn ku ci nekk am nga loo moom ci directoire bi ku ci nekk nag li nga moom rek ngay jël en politique moom kenn du ci jël loo moomul li nga moom rek ngay jël donc loolu moom amul problème maa ngi ciy waxtaan ak les femmes du département ñi nga xamante ne ni macha allah favorable nañ ñu te it ñi ngi waxtaan ak ñoom démb rek Thiénaba laa yendu ci proximité avec les femmes de Thiénaba tey ji normalement dama waroon a delluwaat pour eggale ji ak ñoom mais dama am ay yu ma tënk fii ci Khombole ma war ko yeggale donc loolu mooy mbir mi waaye nag ñun ñëpp ñu ngi ci ñoo ngi lancer un appel à tout le monde ñu ñëw aussi jàpp ci coalition jàmm ak njariñ ndaxte bu fekkente ne même bu ñu nee le leader de Pastef Khombole la dëkk defe naa première ville am Ziguinchor la mais deuxième ville am Khombole la kon waroon nañu mën a am un représentant sur les listes sur les listes du Pastef ndaxte bu fekkente ne yow ñaari dëkk yi ñoo la seq am na taxawaay boo xam ne war nga ko mën a taxaw ci ñi nga àndal ci dëkk boobu man barki démb dama faral di wax ne yàlla daf maa dimbalee leen man awma noonu politique moi je suis bien avec tout le monde awma adversaire awma noonu Khombole ñoo ko bokk ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi yàlla dimbali ma awma ci frontière fu ma ci war a dugg dinaa fa dugg ku ma ci war a waxal dinaa wax ak yow ndaxte bu fekkonte ne dañu investir tey ku nekk Pastef te investiruñ ma ci la ñuy xam man ban façon nit la parce que en ce moment doomu Khombole lay doon te dama koy jàppale na ma jàppale woon Babacar ba démb ba mu nekk député kon mbir mi nekkul ay parti politique actuellement nii nekkul ay parti politique problème wu ku représenté gox ba wala Khombole ak li ko wër loolu mooy wax ci ne du leneen te bu loolu amee aussi ba ñëpp jàpp ci xam naa ne dinañ am député bu accessible parce que benn nit daf ma woo daf ma presse bu ma doon waxal barki démb mu ne ma dañu ne affaire bi yow rek la ma ne leen ba ma juddoo ba léegi musuma def lu doon man rek donc dama du dem politique bi ma ci dugg wax naa ko les années 90 ma ci am responsabilité fekk na maa ngi jàngale te defe naa ne bi may commencé jàngale léegi ba ni ma duggee ci politique musuma def dara loo xamante ne ni lu may profité la man au contraire li may promouvoir doomu parce que développement Khombole moo ma gënal nag lu mën di xew ak lu mën di nekk bi ma nekkee au lycée defe naa ne je parle sous le contrôle des élèves yi nga xamante ne jaar nañ fa ak man musuma def loo xamante ne nii sama intérêt personnel la te du nag léegi laa koy tàmbali franchement kon defe naa ne am na yoo xamante ne nii moom c'est des considérations de bas étage duma ci dugg duma ci wax ku nekk daal xam nga te itam ay la yéwén mënul ñàkk parce que di mën ngaa xëy na mën ngaa sikkal nit ki mais nag soo wéetee di nga ne ay la yéwén diw day àla kuli àll nii la mel voilà donc man lépp loo xamante ne nii dama koy am te bëggum te naruma ko bokk ak waa Khombole yàlla bu ma ko am loolu sama slogan la mësa doon te itam mu néew mu bari parce que yoruma leneen salaire rek laa yore te maa ngi koy bokk ak ñëpp voilà li ci des nag mooy xëy na toog fa ñuy nasee parce que nag leadership féminin bi moom yàgg nañ ko prôné yàgg nañ ci def ay formation yàgg nañ ci wax
ba jigéen ñi léegi parité am ba ñëpp nekk ay conseillère waa léegi bu ñu paree ci conseillère yooyu fan yi nas ak fan yi noccee dañ faa war a teewal fa au moins jigéen ñi teewal fa ndaw yi parce que mooy couche yi nga xam ne ñoo gën a vulnérable voilà. xam naa ay kàddu rek jëmale ko ci jigéen ñi ak xale yi comme ni nga ko waxee ndax gis nañ la ngay porte à porte accompagné de Mbaye Dione comme ni nga ko waxee am na ñoo xam ne mën naa am jotiwoo ca ñoom mën naa am ñoo xam ne ñoo ci internet bi wala seen ak njaboot tey message bi lan la ci ñu jàppale ki nga xamante ni mooy Mbarou Dieng en tant que investi ci liste bi nga xam ne mooy jàmm ak njariñ pour législative yi ñu dëgmal. waaw message bi day nekk message de remerciement d'abord parce que am na ñoo xamante ne nii bañ ko déggee ba léegi ñu ngi dem di proximité te ñi ma yëgul ñu koy def moo ëpp fuuf man ñi nga xamante ne yëg naa ñu koy def donc loolu lu cofeel la ak sama diggante ak ñoom donc ma leen di jaajëfal di tàllal loxo nag Xombol yëpp di leen wax ne candidature bi du sama candidature lu Xombol candidature lu bi ak li wër Xombol kon defe naa ne man xëy na dama ko porté nii rek mais Xombol moo ko moom donc may li woo ñëpp mag ndaw góor jigéen ñu ñëw jàpp ci votel seen doom votel seen yaay seen bàjjen seen mag seen xarit seen dëkkandoo voilà donc daal foofu laay lancé appel bi ñëpp jàpp ci te xam ne Xombol rek moo ciy gagné donc muy nekk mbiru Xombol voilà. ñoom lay jaajëfal. xam naa ay kàddu rek nga tàggatoo ak presse locale bi parce que bi ñu yëgee ni dañ la investir dañu porté woon choix ci ñëw dalal la noonu lañ ko fas yéene defe ak Gora Gueye def ko ak ki nga xam mooy Ousseynou Sène bien vrai que du doomu Xombol mais li muy fréquenté Xombol bëri na ay kàddu rek nga tàggatoo ko ak mbokku internet yi. di remercier Xombol gépp te xam naa ne dinañ ci jàpp Xombol gépp dinañ ci jàpp soobee yàlla dinañ ci jàpp ndax doomu Xombol la dinañ ci jàpp ndax man mi seen lépp la donc may sant di gërëm ñëpp rek kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg yéen journaliste nag amuñu seen fay parce que fu suñu kàddu jotalewul yéen nañu ko fay yeggaleel donc ñu leen di remercier bu baax a baax ku ne xam na ne élection yi dafay xaw a xat te niñ ko tëggee gaaw na gaaw goo xamante ne xëy na préparation bi dafay des te itam mbir mi yamul Xombol kese ñu baal ma parce que su ma sañoon kër bu nekk dama fay dugg toog ci lal bu nekk waxtaan ak boroom kër ga mais damay dugg tey Xombol suba ma génn dugg Thiénaba gannaaw suba ma génn dugg Toubatoul gannaawaat suba ma dugg Ndiéyène Sërëx noonu laa koy defee ba keroog élection yi di jeex kon ñi ma àggul ci ñoom sama xol ñi mi ngi ci ñoom de parce que nit ki boo ko soxlaa bëgg war ko expliquer lu bari dangaa war a dem ba biir këram toog ak moom toog ak njabootam waxtaan ak moom may jéggulu ñi nga xam ne jotumaa àgg ci ñoom mais nag xam naa ne rek ñàkkul ne dégg nañu gis nañu te lii aussi dina ma yombalal communication bi sama diggante ak ñoom ma leen di balu àq tamit ci ñàkk agsi googu ma ñàkk agsi ci ñoom donc di leen tàllal loxo. ñu koy jaajëfal bu baax a baax muy soxna Mbarou Dieng di première adjointe au maire de la commune de Xombol mais di candidate ci li nga xam mooy élection législative yi ñu dëgmal fas yéene teewal département bu Thiès buñ ko waxee di commune bu Xombol fa nga xam ne mooy ci assemblée nationale sababoon nag candidature am boobu tax ñu dalal ko doon xool rek jaar-jaar yi tuuti rek xaw cee tënk wante xool aussi fi mu jaar bañ investir ko loolu sababoon ñu ànd ak waa Xombol News ci njiitu ki nga xam ne mooy rek Malick Sarr wante El Hadj Faye Xombol.net Malick moom le grand caméraman aussi moo ànd ak li nga xam mooy Makhtar Gueye ñoom ñëpp ñu àndandoo ngir ñu mën a weccoo li nga xam ne mooy waxtaan wi ki nga xam ne mooy Aji Koumba Niang bu Global Média dinañ ko partager vidéo ndax dafa am ngànt macha allah moom ak ki nga xamante mooy Ibrahima Fofana bu Xombol Info cant ak ngërëm ñeel na leen ñu leen di jox dig daje ci beneen candidat ci législative yi ñu nekk jërëjëf. Xombol Link au cœur de tous les événements de Xombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.